secret bi nag mooy li ñuy wax basmala nga xam ne basmala moom li ci nekk ci ay njariñ moom maanaam kenn mëne su ko lim moom maanaam bari goo xamante ne moom kenn mëne su ko lim moom te lu mën a faj aajo la moom basmala te it lu baax la ci wàllum wërsëg. kon secret bi leen di indil noonu tamit dox ci wàllum wërsëg ni ñu koy defee nag wala ni ñu koy jëfandikoo mooy da ngay bàyyi ba jant bi di fenk bu jant bi day génn nga jël sa kurus daal di def astaghfirullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi leen nuyoo di leen jox seen wàccuwaay bu wér di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal suñu bopp te di ñaan yàlla suñu borom fajal ñu suñuy aajo. tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen tam niñ ko baaxoo daan defee mooy di leen indil lenn ci ay secret yoo xamante ni secret yu wér la te lépp nag di alxuraanul karim di téere suñu borom bu tedd boobu nga xam ni moom mën naa saafara lépp moom alxuraan ndeysaan. tey nag secret bi leen fas yéene indil mag ñi wax na ne képp ko xamante ni yaa ngi koy saxal di def suñu borom dina la wërsëgalee wërsëgu yaatoo insha allah. secret bi nag mooy li ñuy wax basmala nga xam ne basmala moom li ci nekk ci ay njariñ moom maanaam kenn mëne su ko lim moom maanaam bari goo xamante ne moom kenn mëne su ko lim moom te lu mën a faj aajo la moom basmala te it lu baax la ci wàllum wërsëg. kon secret bi leen di indil noonu tamit dox ci wàllum wërsëg ni ñu koy defee nag wala ni ñu koy jëfandikoo mooy da ngay bàyyi ba jant bi di fenk bu jant bi day génn nga jël sa kurus daal di def astaghfirullah loo man baax na julli ci yonente bi loolu dafa baax da tax yàlla barkeel li ngay def jiital astaghfirullah julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa baax ci jiital ko. boo noppee nga daal def basmala 300 mooy bismillahi rahmaani rahim 300 mooy ñetti téeméer waaw mooy kurusi téeméeri per yi nga wër ko 3 fois loolu mooy 300 di ñetti téeméer. boo noppee nga daa def salaatu ala nabi goo man téeméer yoon waaw loolu daal mag ñi wax na ne képp ku ko saxal di def suñu borom dina la wërsëgalee wërsëgu yaatoo insha allah taala. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.